أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. kon tey dañuy ñëw ci bindab ñaareel bi ci tafsir téere bii di al Axdari bu ne wa yajibu dana mu war alayhi ci muskalaf bi xifdu basarihi mu wëtt gisam min an nadari ci xool ilal xaraami jëm ci lu xaram war na ci muskalaf bi mu wëtt bëtam ba bum ci xool lu xaram ndax kat xool ci la ñaawteef yi commencé. nit ki balaa may def lu ñaaw da koy xool xememteef dugg wax dal di am lu ñaaw mën na see tegu moo tax bu wëttee gisam rek yu bari mën na see mucc. wala yaxillu lu dagan lahu ñeel mukalaf ay yanzura ba mu xool ila muslimin jëm ci mbokkam jullitam bi nawaratin ci xool boo xam ne tuzihi dana ko lor. jullit boo xamante ni am na luñ koy xoolee loo xamante ni da koy lor loolu nit war naa wattandiko di ko xoolee mbokkam jullitam. lépp loo xamante ni daal boo ko xoolee xam nga ne dina si jëlee ak lor kon dañ lay tere xool googu. wala yaxillu lu dagan lahu ñeel mukalaf ay yanzura ba mu xool ila muslimin jëm si mbokkam jullitam bi nawaratin si xool boo xam ne tuzihi dana ko lor illa ay yakuna dara dafa nekk faasiqan di faasix kon de fa yejibu dana mu war xijraanuhu tongam. bu nekkee kooku nag mooy kat la day def lu ñaaw te nëbbut ko, day sàcc di ko feeñal, day fen di ko feeñal, wala day wax wax joo xamante ni ju bon la, wala muy naan sàngara di ko feeñal, kon tamit kooku nee na mën nga ko tong mooy nga dagg ko, bul ànd ak moom ndax ànd ak moom mën naa bijji mu yàq la kon danga koy wëttandiku loo man. moo tax mu ne illa ay yakuna ndara dafa nekk faasixan faasix ku bon lay doon waaye nag yeggu si nekk yéeféer. mu ne kon fa yejibu dana war xijraanu tongam kon war na nga tong ko bu toogee fii nga toog feneen buy wax bu si dugg. wa yejibu dana mu war alayhi di muskalaf xifdu jamii jawaarihi mu wëtt mboolee mi cërëm. muskalaf war na si moom mu wëtt cërëm yëpp mastataa kem kattanam lim si man daal war na ko wëtte cëri moo xam bit bi la mu wëtt di lekk lu xaram, moo xam bët yi la mu wëtt di xool lu xaram, moo xam gémmiñ gi la mu wëtt di lekk lu xaram wala di ko wax ba si kanamam gi tamit mu wëtt di ko dugal foo xamante ni dafa xaram. wa ay yuhibba booy bëgg lillahi ngir yàlla, booy bëgg dara na yàlla rek tax. wa yubghida booy bañ lahu ngir suñu borom, booy bañ dara tamit na yàlla rek tax. lépp looy bañ daal na fekk ne yàlla moo ko bañ luloo nga bañ ko, lépp looy bëgg tamit na fekk ne yàlla moo ko bëgg luloo nga bëgg ko. wala yarda bu mu gërëm wala wa yarda na muy gërëm lawu wa yarda nay gërëm lawu ngir yàlla. booy gërëm dara tamit nanga ko gërëm te yàlla rek tax waaye bul ko gërëm si sa coobare bakkan. wa yaxdaba na muy mer lahu ngir suñu borom, booy mer ngir dara tamit na nga mer ngir yàlla rek waaye tamit bul mer ngir bëgg mer noonu rek wala bëgg mer ngir sa bakkan waaye na nga mer ngir yàlla rek. wa ya'muru na muy digle bil maarufi si lu baax, lépp lu diina nangu ne lii kat lu rafet la lu baax la nga xam ko te nga yaakaar ne boo ko diglee mu jëriñ nanga ko digle ndax kat loolu yàlla tagg na si xeet bi nee na kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruna bil maaruf wa tanhawna anil munkar. kon digle lu baax ak lu bon moo ngi noonu. ba tey tamit ñi ñàkk a digluwante lu baax ak lu bon yàlla ŋàññi na leen. alquran nee na lu'ina alladina kafaru min bani israil ala lisaani daawud wa isa bni maryam dalika bima asaw wa kaanu yahtadun kaanu laa yatanahawna an munkar faaluhu labisa ma kaanu yafaalun. kon moo ngi noonu. wa ya'muru na muy digle bil maarufi si lu baax wa yanha na muy tere anil munkari si lu ñu sib. lépp loo xamante ni diina nanguwul ko wala diina du ko sib loolu yow it da ngay fexe boo gisee nga wax ba nga yaakaar na boo waxee mu deñ na nga wax ba mu deñ. wa yaxrumu dana mu xaram alayhi si muskalaf bi alkadibu fen. dafa xaram ci ab muskalaf muy fen mooy wax loo xamante ni du dëgg wala xëybatu ak jëw waxal sa mbokkam jullit loo xam ne bu ko déggee
du ko neex am na ay barab yu mënee nekk nag lu mel ni da ngay joxe exemple si nit nga wax ne diw ku gàtt ki wala nga ne kuy soox saari waxin yooyu mën naa bañ a nekk jëw wala dañ lay seedaloo si loo xamante ni mën naa am boo ko seedee ni nga koy waxee du neex boromam waaye façon xaal yooyu du nekk riba waaye daal di ko wax ngir ñaawal rek loolu moom sanaa bi da koy tere wan namimatu ak rambaj mooy di toxal ay wax si xanam ak yàq diggante loolu dafa xaram si muskalaf mu koy def wal kibru ak rëylu tamit dafa xaram moom nag borom bi kese moo ko jago kon jaam bu nekk war na koy wëttandiku nee nañ nag am na ay sabab lu si njëkk mooy diina nit koo xamante ni dafa xaw a jàmbaar si diina loolu mën na ko jural muy rëylu wala xam-xam ñu ne borom xam-xam la wala am ñu ne borom alal la wala quwa ñu ne borom kattan la wala nasab ñu ne borom askan la wala jaay ñu ne borom daraja la wala jamaal ñu ne borom taar la yii de mën naa bijji ak kibru waaye nag lu mat a watandiku la baaxut si ab muskalaf wala ajubu ak xaaw te mooy yem jëf dara ba pare di si yëg sa bopp loolu dafa xaraam ndax nit ku nekk li ngay def yàlla moo ko jaarle si yow kon yow war ngaa watandiku di si yëg sa bopp war riyaa u ak gistal mooy di def dara ngir nañu la gis rek loolu tamit dafa xaraam wa sumaatu ak déggatal di wax dara ngir nañu la dégg rek wala ngir na nga si am tur wala nit ñi nañu la xam yooyu yëpp nee na dafa xaraam wala xasadu ak kiñaan moom nag ñetti daraja la bi si gën a bon mooy di añaane nit ki ngir lim am na ko ñàkk na yàqu bum ko amati beneen bi mooy da ngay añaane nit ki ngir limu am yow nga am lu toll comme loolu boobu tamit moom it añaan la waaye nag bële moo ko gën a yées añaan bi tene nag mooy nit ki am na dara nga bëgg ko am comme moom rek kon tamit loolu añaan la waaye loolu des na garaaw lool wal boobu ak mbañeel mooy gis nit rek bañ ko si dara taxul nga bañ ko noonu loolu dafa xaram wa ru'yatul fadli ak gis ngëneel gis nit rek jàpp ne yow yaa ko gën loolu dafa xaram alal xayri si keneen wala hamzu ak piisu mooy di lamsali bët loolu dafa xaram wala lamzu ak biisu ba tey mooy di gorajale si sa lambañ bi ay pasin yooyu loolu tamit dafa xaram léegi-léegi dina am si mbooloo yi nit toog ñuy wax si moom waaye nag nit ñi waxee ay ses lay doon ses yooyu dafa xaram si ab muskalaf mu koy def wala abathu ak fo ay xeetu fo yu bari ay caaxaan loolu dafa xaram wa soxriyatu ak reetaan di reetaan sa mbokkam jullit loolu dafa xaram wa zina ak njaalo dafa xaram wa nadaru ak xool ilal ajnabiyati jëm si jàmborab jigéen goo xamante ni nekkul sa soxna waaye tamit nekkul sa jeebeer nga koy xool di bànneexu si moom loolu dafa xaram wa taladdudu ak bànneexu bi kalaamiha si waxam wala nga koy waxloo ngir bànneexu si waxam loolu dafa xaram wa akulu amwaali naasi ak lekk xalal nit ñi bi xayri tibi nafsin si lu doon seen benn teewu bakkan maanaam di lekk alali nit te nekku si teewu bakkanam loolu dafa xaram nit daal booy lekk xalalam na nekk dalaa bëgg a may la dalaa bëgg a sarax la dalaa bëgg a lebal la waaye daal nga nax ko lekk alalam wala daal nga sàcc ko wala yooyu yëpp dafa xaram wala akulu ak lekk bi shafaati si tinu wala nit am daraja nit am problème nga tinu ko si problème boobu waaye ngir nang si am dara loolu dafa xaram mathalan dafa am ku muy leb nangut koo lebal nga xam ne boo waxee kooku lebal ko ne ko dinaa wax mu lebal la waaye danga may jox junne boobu dafa xaraama lekk wala dañ koo jàpp bëgg koo dugal si koso gi nga ne ko mën naa wax ba nga génn nag waaye danga may jox nangam loolu dafa xaram aw bi diini wala diinalu maanaam di wax si diina wala di def si diina waaye ngir nañu la jox rek nga am loolu dafa xaram wa taxiru salaati ak yéex a julli an awqaatiha walis waxtum julli bu nekk dafa am waxtu ina julli bi lii mooy waxtum fii la commencé fii la yem julli jot nag amoo nganta julli woo ba waxtu wi dam loolu dafa xaram léegi nag bu fekkee da nga am ngant ba daruri bi ñëw nga julli si daruri bi kon nag duñ la jàppal dara waaye nag li gën mooy nga teel a ko julli bu fekkee nag amoo ngant bàyyi ba julli gi jàll ngay door a julli kon da ngay am bàkkaat wala yaxillu du dagan lahu ñeel mukaraf soxbatu fasiqin muy ànd ak fasiq nee naa la mooy kuy mooy yàlla te nëbbut ko
mooy yàlla goo xamante ni day sàcc di ko feeñal wala day def bakkaat bu mag daal te xamee nañ ko te moom moo ko tey di ko def kooku ànd ak moom daganut ndax benn mu wàll la wala mu taqal la maanaam ñu ne kii de diw lay ànd ak wala mu dem ba yow li muy def moom bu koy def wala mu jaalasatuhu du caagin toogaale ak moom li xayri daruratin si lu doonut benn lor daganut ngay toogaale ak moom si benn jotaay lu mooy lor boo leen dajee si benn oto di tukki toogaale boobu kon dañ lay may ndax lor moo tax di ngeen dajee si garage bi di waaje ut oto ngeen dajee foofu yéen ñaar loolu lor la kon duñ la si teg daan mooy dara waru si wala mu jaalasatuhu du caagin toogaale ak faasiq li xayri daruratin si lu doonut benn lor wala yatlubu bu mu sàkku ridal maxluqina ngërëmal ñu bind ñi bi soxtil xaaliqi bay sànjloo yàlla aji bind ji lépp looy defal nit na fekk ne ngërmandel yàlla nga si wut waaye booy defal nit dara di si wut ngërmandel ko di si merloo sa borom loolu baaxul qaala allahu taala ne qaala wana allahu suñu borom subhanahu tudd na ak sellam wa taala tamu kawe mu ne wallahu yàlla wa rasuluhu ak yenentam bi xaqu ñoo xeyoo ay yurduhu bañu gërëmat inkaanu bu ngeen nekkee muminina da way gëm yàlla wax na si alquran nee na yàlla ak yenentu bi ñoo yeyoo gërëm leen bu fekkee ne ay jullit ngeen nee na yàlla ne yenentu bi nee na waxut ay yurduhuma waaye ay yurduhu la wax mu def rada bi mu def ko mufrad dafa fekk ne ngërmandel yàlla mooy dugg si ngërmande yenentu bi mooy dugg si ngërmande yàlla ku yàlla gërëm yenentu bi gërëm na la ku yenentu bi gërëm yàlla gërëm na la moo tax ay yurduhu la wax mu ne wallahu yàlla wa rasuluhu ak yenentam ba axaqu ñoo xeyoo ay yurduhu bañu gërëmat inkaanu ndigam nekk ngeen muminina daway gëm mu andi ayab alquran bëgg see teg xadis mu ne waqaala wax na alayhi salaatu wasalaam waqaala wax na alayhi yàlla nekk si moom asalaatu xewal ak suñu borom wasalaamu ak musalam mu ne laa taata bu leen topp li maxluqin ñeel ku ñu bind fi maasiyatil xaaliqi bay sànjuloo yàlla aji bind ji wala fi maasiyatil xaaliqi bay mooy aji bind ji mu ne bu leen di topp mbindeef bay mooy yàlla mi leen bind wala yaxillu du dagan lahu ñeel mukalaf ay yafaala ba mu def fialan benn jëf xatta yaalama dara mu xam xukmallaahi xatta yàlla fiihi si jëf jooju li yëpp mu wax li koy waral mooy ñàkk xam-xam ndax nit ki lépp lu muy duggee te amul sa xam-xam rek mën naa mu def lu neexul yàlla kon nee na balaa ngaa def dara na nga fexe ba xam li ngay def lan la si yàlla xattewoo ba xam dagan na wala dañ koo tere wala dañ ko sib wala yaxellu du dagan lahu ñeel mukalaf ay yafaala ba mu def fialan benn jëf xatta yaalama bata mu xam xukmallahi xatta yàlla fii si jëf jooju wa yasala na muy laaj al ulamaa borom xam-xam bi wa yaqtadiya te na muy rey bil muttabiina si way topp yi li sunnati muhammadin ñeel sunna yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam na bu fekkee ne xamut na laaj ñu xam wala muy roy ñu xam ndax ñi xam bu leen di roy rek dina gindeeku kon boo xamul na ngay laaj fasalu ahla dhikri in kuntum la taalamun loolu alquran wax nee na ngeen di laaj ndax laaj kat dina tax ngeen xam te bu fekkee ne da nga rëy a laaj wala da nga am kersay laaj kon da ngay des sa réer gi ba dee loolu la borom shaayir wax mu ne boo noppee ngir rëylu wala nga noppi ngir kersa kon desal si sa réer gi rek ba deeyaale moom wala wa yasal na muy laaj ala ulama bu borom xam-xam yi wa yaqtadiya na muy rey bil muttabiina si way topp yi li sunnati muhammadin ñeen sunna yenant bi salla yàlla na dolli xewal allahu yàlla alayhi si moom wa sallama tamu dolli ko mucc alladina mooy ñi nga xam ne yadulluuna danañu tegtale ala taatillahi si topp yàlla wa yuxawiruuna te ñuy wëtandikaloo nit ñi min attibaa cheytaan si topp cheytaan mu ne topp mooy ñi nga xamante ni dañuy tegtal nit ñi topp yàlla dañuy wëtandikaloo nit ñi topp cheytaane ñii ngay roy ñii ngay laaj alladina gaa yi nga xam ne yadulluuna danañu tegtale ala taatillahi si topp yàlla wa yuxawiruuna te ñuy wëtandikaloo nit ñi min attibaa cheytaan si topp cheytaan wala yarda bu mu gërëm li nafsi si boppam maa li nga xam ne radiyahu gërëmoon na ko al muflisuuna ñu ñu feles ni mu ne ñu ñu feles ni lu ñu gërëm si seen bopp bul ko gërëm si sa bopp mooy koo xamante ni mën naa mu ngi topp yàlla sax mu ngi julli mu ngi joxe asaka mu ngi saraxe
waaye nag day jàpp jullit yi di tooñ di gorojal lu nekk mu def ko nit. léegi nag kooku bu demee ba ci kanam borom tabaaraka wa taala mu indi ay jëfam yu baax léegi nag ñi jël ay jëfam di ko fay ñim laan tooñ di ko fay ba day mujj du am lu mu fayee ñu jël lu ñaaw ñim laan tooñ di ko sëfal day dem ba moom toujours amat si dara lu mooy daal ay bakkaat donte ne mu ngi loon def lu baax waaye dañ ko feles dañ ko sisir comme ni ngay gis rek ñu naan kii banque moo ko sisir ñu dal di jël ay alalam di ko jaay. alladina mooy ñi nga xam ne daat sànq nañu amaaruhum seen dund bi xayri taatillah si lu topp yàlla taala mu kawe mi mu ne ñooñu ñooy ñi nga xamante ni sànq nañ seen dund si lu doon topp yàlla fa yaa kaay leen ngeen seetaan xasratahum seen ak perte wa yaa kaay leen ngeen seetaan xuula bukaihim yaa gaay seeni jooy kaay leen ngeen xool ñii nu ñu perte kaay leen ngeen xool jooy yàgg yu ñuy jooy yowmal qiyaamati kere bis penc de ay jooy yu yàgg-yàgg la ñuy jooy waaye perte dëgg lañ def inna al xaasirina allazina xasiru anfusahum wa ahlihim yowmal qiyaama mu ne ñu perte dëgg mooy ñu pertal seen bopp pertal seen ñooñ yowmal qiyaama duñ fa am dara léegoo li nga gis ko ku sàggan jàngulut njabootam dundam sàggane lépp bam jeex ëllëg mu dajeeg boromam du am dara lu mu fa yóbbu lu mooy taxaw rek rus nasalu ñoo ngi ñaan allah suñu borom ay wafiqana ba mu dëppale ñi littibaai sunnati nabiyina si topp sunna yenentu bi wa shafiana te da aju tinu suñu wa sayidina tey suñu sang muhammad salla yàlla na dolli xiwal allahu yàlla alayhi si moom wa sallama tamu dolli ko mucc xam nga li ñuy wax keregam ñoo ngi naan yow yàlla ñoo ngi leen ñaan nga dëppale waat ñu àddina boo ñu dëppalee àddina de bu ñu demee danañ topp sunna yenent bi nga xam ne moom moo ñu war a tinu te mooy suñu sang moom mooy muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye nag réccu day fekk jëf wees ndax foofu amatu dëppaat andi nañ leen jox leen xel ñu toppul seen bakkan topp seen bëgg-bëgg bopp ba dee amatul ñëwaat moo tax képp ku nekk àddina na ngay góorgóorlu na ngay jaamu yàlla li nga xam na nga si góorgóorlu loo xamul nga làcce ko yàlla nee na binduma doomu aadama ak jinne lu mooy ñu jaamu ma nga sàggan ba xamoo si sa diina dara nekk si toroxtaange googu boo dee ëllëg loo dajeeg yàgg sa bopp kon nañuy góorgóorlu bu baax si diina wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin foo seetaane vidéo bi na nga ko partage sa mbokk ndax loolu mooy jàllale xiw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na addallu ala al xayri ka faili kon yow boo bëggee mel ni kii def lu baax na nga fexe di tasaare lu baax ndax loolu kat dina la jëriñ wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin